asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk, di leen soññ rek ba tey ci liggéeyu daara ji ak di jaajëfal ci seen taxawaay. fa lillahi alhamdu wa shukru. ñu ngi fi mu ne nii ci waajtaayu defar dal bi incha allahu xam naa ne bu suba wala gannaaw suba sax incha allah daañu leen woon li fi jot a teew. bu ko defee di leen soññ rek di leen ñaanal it nag suñu borom yombal lépp rek incha allah ñu dund ba fekke ko. suñu waxtaanu tey nag dana mel na lal na mbégte mooy réew moo xam ni mi dañoo bëgg mu tëdd ci njub, tëdd ci maandu, tëdd ci tëraayub njaaxaanaay ci jaboot. loolu nag li muy wund mooy dafa am loo xam ne lii dañu ko xañoon Ousmane Sonko ne ko doo bokk ci élection yi ñu dëgmal muy 2024. mu dem def ci plainte di ko dox ba àgg ci tribunalu Ziguinchor saxal ne Ousmane Sonko mën na bokk ci élection yi. la tax ñu yóbboon ko Ziguinchor nag mooy maire Ziguinchor am na lu mu fa am lu bare loo xam ni tribunal booba waroon na ko mën a atte booba ñu saxal ko. ba loola amee ñu ne kon dana bokk, waaye teewul waa nguur gi wala boog ñi leen teewal def recours mooy loola nga xam ne moom la ñu àtte ca Ziguinchor daal ànduñu ca. ñu daal di koy yóbbu cour suprême, ndax bu tribunal bu ndaw àttee dañu koy yóbbu ci tribunal bu mag ba. tribunal bu mag boobu su fekkee ne yow liñ la àtteel ci tribunal bu ndaw bi gënalu la, da ngay dem ca tribunal bu mag ba. ba ñu demee ca tribunal bu mag ba muy cour suprême dafa ne moom du ko àtte, nañu ko delloo si tribunalu Ndakaaru. buñ ko indee tribunalu Ndakaaru àtte ko. tribunalu Ndakaaru nag tey taxaw nañu saxal ne Ousmane Sonko war naa mën a jot ci ay ficham, war naa mën a bokk ci élection yi nga xam ne moom la ñu dëgmal, ndax kenn mënta génnee turam ci liste yi, kenn mënta tere ko it mu déposer candidature am. loolu la tribunal bi wax tey jii di alxamis fukki fan ak ñeent ci weeru décembre 2024. jot naa cee déglu nag ñi nga xam ne ñii ñoo ko seq muy avocat yi Ousmane Sonko yi ak avocat yi nguur gi nga xam ne El Hadj Diouf moo ca gën a fes. El Hadj Diouf moomu mi ngi saxal ne njaw des na xambin. kon léegi day delluwaat kon cour suprême su fekkee ne ñoom dañoo def recours. ma jàpp ne nag su fekkoon ne ay nit lañ danañ ko fi yemale coow li jeex, ndax nag li nga xam ni moom la ñu jëm loola mooy lu bon la. lu bon la mooy yàlla dimbali nañu réew mi de mënoon naa am ay jaxasoo, mënoon naa am ay jàmmarloo, mënoon naa am ay jafe-jafe yu bare ci kaw bañ gu ñu bañal Ousmane Sonko candidature am. yi ngeen fii seen yépp muy am dilatoire ci wàllu nguur geeg ci wàllu mbokki ak Ousmane Sonko, loolu dama yaakaar ne dañuy xaar mu leer rek, moo tax déggagu leen fi wala gisagu leen fi loo xam ne lii lu yóbbu loxo gémmiñ. waaye yaakaar naa ne daal tere Ousmane Sonko mu bokk ci élection yi, man yaakaaruma mu mën a jur luy dal xelum sénégalais. kon nag yàlla dogal na kële saxaloon na ko Sabassi, fàtte naa sant wa mooy juge Ziguinchor, ñu yóbbu ko cour suprême nee na moom neewul du am, dafa ne nañ ko delloo tribunalu Ndakaaru saxal na ko. kon dafa war a delluwaat ci cour suprême su fekkee ne ñii jàpp nañ ne àtte boobu arrangé wu leen ñoom. kon ñoom ñoo waroon a mën a fexe ba loolu sedd nag fii ñu toll, ndax nag àddina dana retenir, histoire dana retenir ne kon ñoom su réew mi amee benn jafe-jafe, ñoom ñi def recours ba mu àgg fu ëppi loxo, ñooña ñooy responsabilité devant Dieu et devant l'histoire. kon nag yaakaar naa ne bàyyi woon ko nii nag Ousmane Sonko am candidature am déposé ko,
ñu dem ci ay élection yoo xam ni yii kat loola dong lay jàpp ne moom la ñu mën a wax élection libre et transparente élection libre et transparente yoo xam ne yii daal écarté nañu ay candidats yoo xam ne teguñu ko ci lu wér lu ñu mën a sukkandiku loola moom mënuma koo tudde man élection libre et transparente ndax ay candidats yu ñu seppi sànni ci coobare yi doomu aadama dong loola moom déjà moom ne mënuñu ko tudde élection ba di ko tudde libre ak transparence kon bàyyi ko mu dem su demee nag léegi réew mi ñoom ñooy fal réew mi ñooy fal donte man élection yàgg naa jàmbat ak ñaxtu ay ñaawteef yu nekk ci biir élection yi yoo xam ni wax dëgg yàlla war na mën a ñàkk ndax nag réewi tubaab yee nga xam ni tey seen démocratie àgg na ci macha allah fu ñu mën a naw àgg nañu ñoom ba ci su amee ay nduxum ay njaxasaan ay jalgati loola mën naa am du am benn importance bi 0 nangam wala 1% maximum boo koy tudd ba di ko tudd ñun nag ndoxum yeeg njaxasaan yi dafa ne fang ñëpp di ci teg seen bët tàmbalee ci carte électeur yoo xam ni ay double carte lay doon ak yeneen yu ni mel kon loolu lu war a jeex la ci réew mi bu ko defee ñu dem ci élection yi bu ñu demee su boobaa yaakaar naa ne bu jàkkaarloo amee au moins bu fekkee ne am na sax ay fraude ak yi mu àndal ko gagné dañu mën a wax ne ah kii kat moo gagné ndax loolu nag moo fi amoon 2019 bii ñu passé ku ne xam na la ca xewoon bu ko defee daal loolu moom laa rafetlu man jàpp naa ne daal comme nii yàlla dogal na sedd na ba ñu cour ndakaaru instance su ndakaaru wax ne Ousmane Sonko mën na bokk nañ ko fi yemale ñu bàyyi ko mu dem bokk ci élection yi jàmm ne ñooy yi su fekkee ne nag ñoom def nañu recours yaakaar naa ne tamit cour suprême ñoom buñ ca àggee bi yoon danañ ko àtte parce que jóge na fa mu war a jóge dem ci seeni loxo su ko defee su boobaa yaakaar naa ne ñoom kon ci kaw bëgg réew mi am jàmm bëgg réew mi stable kenn du seppi koo xam ni kii daal wax dëgg yàlla amuñu benn raison valable pour di ko seppi ci coow li bu ko defee daal ñu yemale ko fii ba beneen asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.